tëm la waaye du bés goo xam ne bésu caaxaan la bésu càngarte la bésu puukare la ni ko oustaz waxee te nañ ne tamxarit mooy togg cere sotti ci bool bi ba mu fees teg sotti ci ndawal ba doo gis cere ji sànni lu nekk ci kaw ngay ñaag di waraax rek di ñaag di waraax rek ba sa biir ne dunga nga naan meew góor ñi sol mbubbu jigéen jigéen ñi sol mbubbu góor yore ay pot di tëgg di wëndeelu ci mbedd yi ñu foog ne lii la waaw déedéet bés bii bés la bés goo xam ne mooy njël benn bésu borom bi subhaanahu wa taala di ashura kon tamxarit du wolof bésu jàmm bésu teraanga bésu yiw bésu manoore bés bi yàlla njëkkee rëkk xaqiqatul muhammadiya lépp daal di génn mooy wal fajri infijaarul azam wal fajri wallahi waa boobu giñ la infajara yanfajiru infijaar wal fajri giñ naa ci doole bi ma rëkkee jant yi feeñ weer yi feeñ biddiw yi feeñ nit ñi jinne yi kondorong yi njuuma yi kiyaafi yi malayka yi géej yi nangam lépp keroog la feeñ moo toll bésu tamxarit moo tax bésu tamxarit du jullit rek moo ko moom bésu tamxarit du nit rek moo ko moom bésu tamxarit lépp lu yàlla bind rek yaa ko moom ndax keroog la yàlla gësam yàlla moo doon ahadiya mooy tajalliyaatihi min zaatihi ila zaatihi an zaatihi fi zaatihi ala zaatihi bi zaatihi ma zaatihi moo tax maayatullahi jafeñ inna allaha ma asabirina maayatullahi balaa nga yegg foofu subhanallah lu jafeñ la dem ba bëggatoo lu dul lu yàlla bëgg takunu muridan suma fika iraduhu ida lam turid shay'an fa anta muridu kon tam xarit ak tam ñarit du wolof du tam tamal du tam xale yi du tam ku ñuy tuumaal dëmm déedéet mooy bés bi yàlla feeñale mbindeef bés bu xaqiqatul muhammad yi tojee lépp daal di ci feeñ kon Cheikh Ibrahim ñii jàng danañ ko soxla li recherche bu metti la li ma ci daj dugg naa ci avion dugg naa ci bateau fanweeri réew ak juróom dox naa ko lii lépp di wut xam-xam ngir jotaay bi ma mun cee wax lu leer yàlla na ngeen dégg yaa rab ànduma ak ndey ànduma ak baay ànduma ak doom ànduma ak rakk dox naa ci réew yi yëpp ngir tey jii ma jàkkaarloog ummatu Muhammad mun leen a waxe réalité ndax bés bi dem nañu ba maquillage bi yàqu dañ ko doon tuddee fête des voleurs feetu sàcckat yi bu guddee nga jël doomu taal def ci sungu fi kaani xeeñ nga tuur ci nguunu bi ganaar yi benn mun a saqat nga jàpp leen gi benn mun a sab nga jàpp leen dem jaayi sàcc ay fourneau sàcc ay banc yu lépp lu ñu fàtte yi biir nga sàcc ko tubaab yi bugg a yàq maquillage bi ñu tudde ko fête des voleurs feetu sàcckat yi déedéet xaadimu rasul wala xadimu rasul di sëñ Tuuba suñu jant njolloor gi sëñ Tuuba mi ngi naan salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yowma alastu awwala qabla zawi takallumi kan moo wax li xaadimu rasul mu ne keroog ba yàlla bindee fi ci xaqiqatul muhammadiya ñu jóge ci waxdatu jëm ci waahidiya ci bésu tamxarit nee na ba yàlla ne du man may waaji ki njëkk na ahanka yaay waaji nee na muhammad la alastu bi rabbikum benn baa mi ngi noonu balaa beneen baa mi ngi noonu le mooy baa bi nekk ci bismillah rahmaani rahim bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu boo demee ci tasawudu siraar bu xaadimu rasul wax na fa téeméeri téere ak ñeenti téere la yàlla wàccee téeméeri téere yépp ñu ngi ci ñetti tawraata wax leen waay tawraata Muusa
zabura daawud injil lépp mi ngi ci Qur'an bu wax leen Muhammad ci kaw allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wallahi lépp mi ngi ci biir alquran alquran yépp mi ngi ci biir fatihatul kitab fatiha fukki miim ak juróom la am miim mooy secret Muhammad Muhammad ñaari miim aadem dellu miim daal Ahmed miim moo nekk ci digg bi Mustafa miim la tàmbale Murtada miim la tàmbale Muntaqa miim la tàmbale Mujtaba miim la tàmbale Muxtaar miim la tàmbale Mujtaba miim la tàmbale Muxtaar miim la tàmbale Misbaax miim la tàmbale Mahdi miim la tàmbale bu ma weyoon duñ fi jóge de miim mooy secret Muhammad fukki miim ak juróom moo ñëw ci Faatiha miim bu nekk di ñeen fukk ba muy fukki yoon ak juróom mooy juróom benn téeméer mooy wirdu qaadiriya bi yàlla joxoon Seydina Aliou kër bésu Xaybar wallahi du propagande mukk kan moo ñemee ne man ban tariqa laa nekk ma jéggalu Abdul Karim Diallo doomi doomam moo jur sama papa mooy Samba bi njëkk man mooy Alpha Samba bi ñetteel Abdou Pël dafay am tur yu bëri ki doon jàng alquran léegi anamu yaayam lu mu koy tuddee Idris papam nu mu koy wooye Muhammadu maamam nu mu koy wooye Ousmane Haalpulaar moo mel noonu tukulóor dafay bëri tur Muhammad tudd na Muhammad Madani Makki Tihaami li la tur Seydina Muhammad la Pël fa la roy Abdul Karim Diallo turi Pël mooy Samba Abdul Karim Diallo moo jox wird ci jaaniya Cheikh Omar Fouti jox ko lazim jox ko wazifa jox ko xadara lan moo desati ci tariqa bi mu jox ko alpha maa yoro wele mu jox ko jant ba ban jant yoor jant lolli borom deret bu nekk moom nga soxla ngir moo lay dindil sa liw mooy kan Maodo Malick Sy bu maam Ousmane Sy mu mati Mbàkke surtout maam Maharam Mbàkke kon coow bi ci suuf la waaye du ci kaw de boo ne xaadimu rasul nga ne maam Momar Anta Sali ne maam Balla Mbàkke di surtout Maharam Mbàkke nga ne alhaji Abdou Aziz Sy subhanallah fasihul lisaan la ko sama papa doon tuddee bu tàmbale waxee sama papa kontaan ne fasihul lisaan ku wér ci làmmeñ mi ngi ni du wax lu yàlla waxul abadan fasihul lisaan sama papa noonu la ko doon tuddee daawul wax Abdou Aziz dafa doon tuddee fasihul lisaan boo ne alhaji Abdou Aziz Sy kan mooy sa wayjur mu ne maam Safiyatu Ñang kan mooy wayjuram maam Ngañ Ñang kan mooy sa wayjur maam Xari Mbàkke mu delloo di setu Maharam Mbàkke boo jëlee maam Jaara bu sa Poroxaan kan mooy sa wayjur mu ne la soxna Asta Waalo Alaaji Maalik fu mu jógee gaaya ca Waalo ñoom ñoo bokk néegu ndey bokk néegu baay kon taalibe yéenay coowaay du ci kaw de bu ngeen bàyyiwul da ngeen yàqule nag bàyyi leen nitu yàlla yi ni ñu mel l'islam am doole duñu néew doole kon Abdul Karim Diallo doomam moo meññ Alpha Samba bi tëdd fii mu jur sama wayjur mu jur sama papa maa ngi jéggalu ci ngistal yonent yàlla Muhammad ne iyaakum wa sirkal ashar xila maa hiya ya rasulallah qaala arriyaahu mu ne maa ngi leen di muccloo maa ngi leen di dànkaafu ci ngistal gu ndawe gi ñu ne ko mooy ban
mun a gis sa bopp. du gis sama bopp dama leen di waxal gisoo dama bokk ak waa Tiwaawoon mooy way juri alhaji Malick si maam Faatumata Wadd Wele ca Maasina ca Mali dafa am Fuuta Maasina Fuuta Tooro Fuuta Jalon. Fuuta mooy yàlla gi ñu doon jaamu balaa lislaam di ñëw. maam Kumba Bang ci ban dëkk? maam Kumba Bang ca Ndar. maam Njare ca Yoof. maam Kastel Kumba Kastel. Mboose Kumba Jigéen ca Kaolack. mami Wata ca Yamoussoukro ca Côte d'Ivoire. Mali Sadio ca Mali. awa Mali Sadio don ni bora Kenya bafin felen ye bakoy felen ye ale dalembe bafini bakoy ce ni temene bafina kateme bakoy la ibana bafula be uba ko yende joli ba fofu la Mali Sadio tëdd fa lañ tuddee Mali géej gu ñuul gi géej gu weex gi bafin bakoy ñu dajaloo ñu ne leen joli ba moo dem ba Bamako jaar diggante Bamako ak Séma aéroport ba jóge foofu dem Ñamina dem Ségou dem Masina ñoo be Jafaraabe mooy suñu dëkk mooy ñi bokk ci askanu Jaafar ak yonent bi seen ñaari baay ñoo bokk ak ndey ak baay moom Jaafar boobale moom ak Aliou ñoo bokk ndey ak baay waaye baay mooy Abu Talib bokk ak Abdullahi baay Seydina Muhammad ndey ak baay ñu tuddee seen dëkk Jaafaraabe Jallu be Njaay be Medina Njaaj be Jaafaraabe ñu bokk ci Jaafar kenn ci ay njobootam di Abdullahi bun Jaafar ba fitna tàmbalee diggante julli di ca Makka ak Medina fekk mi ngi doon denc Zeynab an-Nabawi bokkut ak Zeynab doomu Seydina Muhammad waaye Zeynab jigéenu Alxasan ak Alxuseyn mu jël ko soxna moom mu daal di ñëw ci Palestine fu ñuy tuddee baadiyatu xaafilatul ansaar léegi ñu ngi ko tuddee Qalqiliya dem naa ba foofu ci Palestine waaye biir Israël laa ko jaaree Israël nag yàggatul daaw jéeg joxoon nañ Sénégal lu dem ci 2 téeméeru tabaski daaw juróom fukki tabaski ren ñaata waaye tabaski boobu ku ko lekk mun a waat mbaam xuux Israël tabaski muy jox handicapé yi ku ko lekk mun a waat mbaam xuux ñu ngi bugg a daaneel baytil maqdis muy jumaa bi Seydina Muhammad rañaanee woon subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu ñu ngi koy gas diiru 2 fukki at ne dañuy seet xaykalu Souleymane temple bu Souleymane ni ñu avancé ci technique ak technologie bu fa nekkoon néega nit gis nañ ko waaye dañoo bëgg a daaneel néeg boobu jullit yaa ngi toog di ko seetaan yow yàlla yow ki yónni Seydina Muhammad nag ñu may suñu jàkka boobu delluwaat ci ummatu Muhammad kon Jaafaraabe moom Ceerno Abdul Karim Diallo mi ngi tëdd fu ñu tuddee Timbi Madina am ñu ne Tumbu Madina comme Kaolack Dakar Ndakaaru Tumbu Madina wala Timbi Madina mi ngi ko tuddee woon Madina Munawwar Timbi rëy ba taqaloog moom wala tumbu rëy ba taqaloog moom ñu naan Tumbu Madina fa la tëdd njobootam di Ceerno Muhammad ñu naan ko Hamma Muhammad ñu naan ko Moodi gisoo pël boo ne Boubacar ñu ne buubu bambara ne Bakari mooy Aboubacar Abdourahman bun Awfu bambara di wax bun Awfu de bu neefu Abdourahman ñu ne Daramani tu Muhammad mooy turam Muhammad mooy Hamad mooy Ceerno Moodi Diallo dañoo dagg def miim bi rek comme Ababacar ñu dagg alif bi
dagg baa dagg kaaf dagg raa ne mbay Babacar ak mbay xalifa mbay turam dëgg-dëgg mooy Babacar Cerno Moodi mooy Cerno Muhammad am ñu ko tuddee Cerno Hamma moom moo jur Alpha Samba bii mu daal di wisaare wirdu Tijaan ci biir Sénégal kon man war na am tariqa caatu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di Samsul Huda suñu maam wàllu jigéen moom la te moom mooy maamu Muhammad Fatha bun Abdul Wahid di maamu néegu ndey Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif yal na yàlla taas ci barke kon man war naa parloo diggante tariqa yi aljuma bi passé ci bi mu tegu ñu ngi ma defal benn ngan ci Yoof wallahi da ngay foog ne lii du man kenn may dikk sol yu weex tal góor ñi fii jigéen ñi fii laa ilaha illallah ba ma wàcc laa ilaha illallah ba ma yéegaat may ma fa teraanga boo xam ne duma ko tudd ci mbooloo mi de kon man nii laa bëgg lislaam na lépp bennoo kii tijaan la kii murid la kii qaadir la kii laayeen la kii naqsabandi la kii turaabi la man bëgguma loolu ñun ñëpp ibadullah ixwaanan yaay wayjur alxaji Malik ca laa tolloon moom santul wele jàllo la sant maamam bi jóge jafaraabe musta fekke lu tilim musta fekke lu bon musta fekk dogoo musta fekk ŋaayoo lu nit ñu xuloo mu benn la leen ñu ne ci pulaar oo day na weli yimbe be kii day neex na nit ñi weli neex na weliino neexoon na weloyat dafay neexi weleede neexle wele ñu ne faawaadu wele jàllo la wele jàllo la dafa mel ne ñaari jaawaando yu doon tukki jaawaando aɗa andi jaawaan ba jaawaando mooy li mali naan jogoraame awa jogoraame ɗo ñoom ñooy sant ñaan sara ñara bookum yatara ñoom ñooy sant yooyu la ñooy sant ñaan am na yeneen sant dañoo yoroon benn mbub mu baax buñ jegee dëkk kenn ki sol ko dem jënd ñu ñëw lekk ñu summiwaat ko tukkiwaat ci guddi gi ñu fanaan ci gannaaw dëkk bi liiw bi sonnal leen ñuy dajale ay bant di jaaru far ndeke mbub mi lakkaale na ci ñuy bët set ñuy dem ba bëgg a dugg ci benn dëkk jënd ndékki ñu seen malaan bu rafet ba gisuñ ko kële na ko basum dafa lakk kële na ko basaam dafa rot sant daal di génn am na jaawaando yu sant basum am nañu sant basaam basum dafa lakk basaam dafa rot kon dégg nañ ko kon yàlla rek moo fi nekkoon kaana allahu wala zala wala yazulu yàlla moo nekkoon du deñ dañe du doñ doñi yàlla du deñ du doñ doñi xam ngeen doñ doñi bu mu fi jógul léegi waa ji fekk ma fi yàlla du doñ doñi moom rek moo fi nekkoon muy zaatul hamd moo tax jaamu yàlla yépp dana jeex bu nit ki dee ba mu des alhamdu même waa aljana ñu ngi leen di tudde al ummatu alhamadun da'awaahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaamun wa axiru da'awaahum anil alhamdulillahi rabbil alamin baadi na di wuutante bés bu ngeen ma gisatul bu ngeen tegee cachet yi sama baat di juyoog seen baat kere du ngeen jooy waaye da ngeen di kontaan léeg-léeg day sama baat la di taqaloog baatu sëñ bi gëm leen ne sëñ bi gan la ci àddina bi yàgg-yàgg dafay dem jóor lépp jël lépp cëru yàlla la am na ku jóoroon nga jël yow it jóoral keneen jël man gan laa ci àddina bi bu soree bu jegeñee lépp a yem ci man Cheikh Abdul Qadir Jilani mi ngi tuddee dee la raxatul kubra noflaay bu mag ba sëñ bi noonu la ko doon waxee noflaay bu mag ba boo defee lu baax
nga fekk ko fa boo defee lu bon nga fekk ko fa woykat bi ne na tazawat jamilan na nga yóbbu lu rafet innama qarinul fatra fil qabri ma kaana yafalu kenn ku nekk li nga doon def ci àddina moo lay wéttal ci biir bàmmeel bu dee lu baax la bu dee lu bon la ala innama al maru dayfun li ahlihi yuqimu qalilan summa yarxalu nit ki gan la ci këram ci biir ay mbokkam day sax tuuti mu daal di laxas dem kon bés dana dikk ma jaaxaan yéen ngépp ngeen tiim ma naan allahuma inna abduka ibnu abduka duñ ne xalifatuka de duñ tiim benn nit naan ministre ibnu ministre président ibnu président député ibnu député déedéet xalifa ibnu xalifa waliw ibnu waliw déedéet allahuma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika sa jaam la doomi sa jaam la doomi sa jéebéet la mbokk yi nañ dellu ci yàlla dugg nga ci biir bàmmeel yi yaa ngi ziyaara ji kële sa papa sa yaay ki ngay jéggi baayu keneen la yaayu keneen la yaa ngi jéggi papay yaa ngi jéggi nijaayu nit yumpaañu nit yaa ngi jéggi baay taxu nit yaa ngi jéggi bàjjanu nit yaa ngi jéggi doomi nit yaa ngi jéggi setu nit yaa ngi jéggi xaritu nit di dem ci sa bàmmeelu baay ñi ngay jéggi nii noonu lañ doon jéggee ni nga doon jéggee noonu lañ doon jéggee li leen fi andi bañ leen di jéggi bés dana dikk ñu andi la fii ñu lay jéggi yow tamit wattaqu yawman turja'una fii ila allah kullu nafsin zaiqatul mawti kullu man alayha kullu shay'in haalikun kullu yi du bàyyi kenn ku mos dund da nga mos dee lu ne ci kaw suuf si yëpp dana jeex lépp